ngeen jëf cher internaute su ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun comme ni ñu ko daan defee saa su ne tey nag bu ngeen ñu gisee fi ñu nekk muy kër Serigne Ibrahima Mbengue nekkoon nag jëmm joo xam ne yaakaar naa kenn dootu leen ko wax mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye àndoon ak Mame Cheikh Issa Diène amoon liggéey bu am solo ba tey yàlla may ko li nga xam ne moom la ko may ñuy waajal ak màggalam tey ni nag ñu ngi fii ci këram seet si ki nga xam moo di xale bi Serigne Sidi Mbengue waaye ci loolu ki nga xam ne nag moo di Serigne Cheikh Faye Soldar moom Serigne Cheikh Faye Soldaru Cheikhul Khadim moom moo woote tey fii ci kër Serigne Sidi Mbengue ngir addiya joo xam ne daf koy indi ngir indil ko ki nga xam ne moo di maamam waaye indi ko ki nga xam ne moo di xalifaam ngir ñu waajalee ko boobu li bis xam naa kon dëgg ñu copp rek bu ko defee ñu daal di jël li nga xam ne moo di yooyu addiya jël li nga xam ne moo di tiraanga gu ñu fi indi waaye jël tamit réaction kilifa bu baax yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk jërë ngeen jëf maddalana al iman wal islam wa ahsana al ihsana baaxin daama maddalana al iman wal islam wa ahsana al ihsana baaxin daama hamdun wa shukrun lillazi adama ala allazi yahbuduhu ñu ngi nuyu mboolem mbokk jullit yi fi nekk ci turu Serigne Sidi Mbengue mi nga xam moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Mbengue ak mboolem sët yeeg doom yeeg taalibe yëpp ñu ngi dajaloo tey fii lan moo waral loolu bis boo xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Ibrahima Mbengue jàmbaar ji nga xam ne dafa joxoon boppam Serigne Issa ba Serigne Issa toftal ko ngërëm yóbbu ko ci Serigne Touba gërëm ko ngërëm loo xam ne amul nattable ba loolu mooy dox ba sëtam bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Faye indi teraanga ju réy ji ci bisu maamam bi ñuy fàttaliku man nag musuma jommi waaye tey jommi naa ndax lii musuma koo gis dama ko daa dégg maa ngi ko doon dégg ci saaba yi ci ku ñuy wax Seydina Ousmane ak ku ñuy wax Abdourahman ibnu Awf ndax boo déggee sëñ bi naa wa fii xaale na bi Ousmane yasfa u fii 70,000 wa kulun xaqa un naar nee na ci addiye jooju Ousmane joxe woon ca xareb maanaam Tabuk ba muy xare boo xam ne xare métti la woon kon loolu moo fàttali lii rek man bi mu dikkee wallaay sama yaram dafa daw ndax li nga xam moo fi teew ci teraanga musumaa gisul toll noonu mu indi ko nag ngir jëmmi maamam ji kon ñu ngi ko ñaanal baax ci turu Serigne Sidi Mbengue ak ci turu Serigne Cheikh Lagan di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool yàggal fi mbooloo mi waaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ yàlla na ci yàlla musal Cheikh Faye mii ba bu déwénee mu mën lu ko ëpp ndax lii mu def kat ku ne bëggoon na koo def waaye sunu borom moo ko dogale ci moom mu njëkkee ko kon yàlla na di mat ba ñëpp di ko def moom itam ndax lépp ci sa loxob yàlla la te yàlla moo koy joxe. ñaan Serigne Sidi Mbengue yàlla yàggal ko fi lool léegi laa ko ne man de Serigne Sidi damaa jaaxal lii de bari na mun na day gën a bari de ma ne ko Mbengue yow da boo fi yàggee lépp baax ndax man keroog ba ma jàkkaarloo Kaaba gi ba ma dee Màkka ba ma jàkkaarloo Kaaba gi ticc ci Kaaba gi la ma njëkk ñaan mooy Serigne Sidi Mbengue yàlla na fi yàgg loolu laa ñaan ba ma jàkkaarloo Kaaba gi kon yàlla nangul nu googu ñaan. bu loolu jàllee ñoo ngi sant Seex sant gu mat sëkk ndax lii mu def ab joxoñ la ab junju la waaye mu xam ni kim ko defal yàlloo na lu ëpp lii kin ko defal moo fekke woon Serigne Touba gànnaar ànd ak Cheikh Issa Diène kin ko defal moo jaayante woon ak Serigne Touba ba jaayantey jafe kon nag kooku lu ko waay defal yàlloo na ko te xeeb na loolu ndax incha allahu rabbi bu nu yàggee dund daanañ fi gis teraanga yu ëpp doole yii ndax maam Cheikh Mbengue ko jar te moo ko liggéey moom bi nga xam ne nag bokk na ci ki nga xamante ni xale la boo xam ne am xelam nekk na ci lii mu di ko def ngir jëm maam Cheikh Ibrahima Mbengue nan ko ñaanal yàlla bu ko pakk dal ci barke Xaadimu Rasuul yàlla bu ko cat dal yàlla na ko gën a man waaye loo xam ni bu ko nit defut loo xam ne war nga koo def te defoo ko ku ko def ku ne xamal ne yow la ko defal nun ñëpp nag la war amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw kenn ku defee ni waroo koo def juum nga lii ñëpp la war ndax Cheikh Ibrahima Mbengue ñëpp la demal ci Cheikh Serigne Touba ñëpp la demal Cheikh Issa Diène
kon nag bu nu ko yéem nanu takk sunuy laxasaay feddali sunu góorgóorlu ci moom delloo ko njukkal ba bu ëllëgee ñu mën a def lu mel nii mbaa lu ko ëpp ngir jëmi Cheikh Ibrahima Mbengue wasalaamaaleykum wa rahmatullah. nee da koy sof ci kaddu yi cant yi nga xam ne moom la rakkam ju baax ji sant léegi muy sëñ Mamadou Dali Mbengue ne kaddu yi cant yooyu kaddu yu mat sëkk la nee dolli ci dara sax daanaka boo ko dee xool yëllut cant gi am na fu mu tàmbalee waaye kaddu yi cant yi amul fu mu yem Serigne Cheikh Faye mii toog liggéey bii mu fi indi liggéey yëpp cosaan la maamam di Serigne Abdoulahi Faye keroog bi mu jaayanteeg Cheikh Ibrahima Mbengue tarbiya ba muy dellu seen kër xamul yoon wi xamutuli bokkam xamutuli cosaanam nekk ak sëriñ bi ci topp ndigal yi ci bàyyi tere yi waaye moom Serigne Cheikh Faye soldaar maamam ba mu nee Cheikh Ibrahima Mbengue maa ngi nii. ba mu nee Cheikh Ibrahima Mbengue maa ngi nii. ñetti baat yi ko fa jëlee. ñetti baat yi moo ko fa jëlee. yàlla gërëm na la. yàlla gërëm na la. Sëriñ Touba gërëm na la. Serigne Touba gërëm na la. Rasulillahi gërëm na la. ñetti kaddu yooyu moo ko fa jëlee mu door a dellu ci bokkam. loolu firndeel na liggéey bii. ñuy ñaan yàlla sunu borom. mu sàmm ko. taar ko. ci barkeb Serigne Touba. ci liggéeyu Serigne Abdoulaye Faye boobee. nee ci darajey liggéeyu Serigne Ibrahima Faye boobee. Serigne Abdoulaye Faye. Serigne Abdoulaye Faye. yàlla nañ ci dugal liggéey bi. yàlla nañ ci dugal liggéey bi. yàlla na doon ay milliards. nee Serigne Cheikh Faye soldaar lii yàlla na doon ay milliards amin. te ñu bokk ak dong yëpp nag. te ñu maaso ko bokk ak dong yëpp. ndax daa amoon Baye Mbaye Ndaw lu mu waxoon sëñ Fallou. nee daa am Baye Mbaye Ndaw lu mu waxoon sëñ Fallou. dañoo laylatul xadar Dakar. dañoo laylatul xadar Dakar. nee na bi laylatul xadar ba asamaan setee. nee bi ñu laylatul xadar ba asamaan set. Baye Mbaye Ndaw nag li mu sant ndaw a tax mu daan toon sëñ Fallou. nee Baye Mbaye Ndaw li mu sant ndaw moo tax mu doon tooñ sëñ Fallou. mu ne ko Mbaye Ndaw. mu ne ko Mbaye Ndaw. xanaa li ma laylatul xadar fii dem ma Touba jaaxal na la. xanaa li ma laylatul xadar fii dem ma Touba jaaxal na la. xanaa rek naa ginaar yee ma fi bàyyi. mu ne ko xëj na xanaa ginaar yee ma fi bàyyi. ak toggi Ndakaaru yi. déedéet loolu bàyyiwuma fi. mu ne ko déedéet loolu bàyyiwuma fi. xanaa xamoo ne Ndakaaru yi ku fanaan jéggal nañ la da ngay dem àjjana. xanaa xamoo ne Ndakaaru gii ku fi fanaan jéggal nañ la da nga dem àjjana. Baye Ndaw ku daan kii léegi nag sëñ Fallu ndax lim sant ndaw. nee Baye May Ndaw ku déggoo nag sëñ Fallu lim sant ndax lim sant ndaw. waaye bi mu ko waxee daa jaaxle nag. waaye bi mu ko waxee daa jaaxle. sëñ Fallu day tontum xel. te sëñ Fallu day tontum xel. ñun bokkul diine ak saay seeg wuyu yi ñoom la sam xel dem. nee ñiñ bokkulul diine ak saay seeg wuyu si moom ñoom la seen xel dem. waaw yàlla xam na ne géej gi am na ndox. mu ne ko yàlla xam na ne géej gi am na ndox. te buy taw day tawaat ci kawam. te buy taw day tawaat ci kawam. te lii ma wax nii. te lii ma wax nii. juboo na ma ak moom ci lu ne. juboo na ma ak moom ci lu ne. te lii moo ma neex. te lii moo ma neex. kon. Serigne Cheikh Faye soldaar liggéey bii nag sa xel dal bu baax. te itam lii fii nu toog nii. te fii nu toog nii. barab la boo xam ne. barab la boo xam ne. nun dongay kër gi daj nañ ci lu ne. nun dongay kër gi daj nañ ci lu ne. barki dem rek. barki dem rek. te moom mii kenn mënu ko ci. te moom mii kenn mënu ko ci. ñëpp ku ne def na ci saw ñaq. ñëpp ku nekk def na ci saw ñaq. fas yu nu liggéey wu ne liggéey nañ ko. ci fas yu nu liggéey wu ne liggéey nañ ko fi. dañoo boole joxe seenu ñaq. danoo boole joxe seenu ñaq. ak di liggéey ci seen doole. ak di liggéey ci seen doole. loolu la saxaaba yi rawee woon. loolu la saxaaba yi rawee woon. ba ni as-saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna. ba ay. saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna. waaw léegi loola la tax suñu borom wax ko. nee loolu li tax suñu borom wax loolu. saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna la tax suñu borom wax ko. nee li tax suñu borom wax ko. maanaam dañoo njëkk ci yonente bi. nee dañoo njëkk ci yonente bi. jaayante te seen jaayante ga di dëgg. jaayante ga te seen jaayante ga di dëgg. mag ñi jëkk ci Serigne Touba. nee na mag ñi jëkk ci Serigne Touba. jaayante te seen jaayante ga di dëgg. jaayante ga te seen jaayante ga di dëgg. loolaa tax ñu am loola ñu am. loolu moo tax ñu am loolu. waaye fii nag. waaye fii nag. man na maa seere ni. man na maa seere ni. taalibey kër gi. taalibey kër gi. ku ne jaayantee na fi nu ne. kenn ku nekk jaayantee na fi nu ne. ci alal. ci alal. ci ngor. ci ngor. ci temps. ci temps. ci jom. ci jom. ba kër gi mel nii. ba kër gi mel nii mu mel. kon ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh. kon ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima Mbengue. taxoon ma daan indi liggéey bi. moo tax ma daan indi liggéey bii. indi naa ko nag. indi naa ko nag. di ñaan ngeen nangul ma ko. di ñaan ngeen nangul ma ko. fitna ji ma ci am. fitna ji ma ci am. ngeen toog fii. ngeen toog fii. di ko jéem a xool. di ko jéem a xool. xam nu mu toll. te ngeen xam nu mu toll. fitna la ci yéen. fitna la ci yéen. jégalu fitna ji. maa ngi jégalu fitna gi. may ñaan nag. may ñaan nag. nga nangul ma
nga nangul ma addiyee ji ni ma ko doon defee ci kanam Serigne Cheikh ni ma ko doon defee ci kanam Serigne Cheikh Diop Mbengue nga nangule ma ko noonu ñun ay taalibi rek lan te liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue rek ñor wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kii nag andi liggéey bi soldaaru Serigne Touba bi Cheikh Faye ci membre daayira bi la bokk ci membre daayira bi la bokk ci porte-parole daayira bi kon lii bu amee daayira bi dañ ci am kaddu goo xam di ko sant di ko gërëm ñoom nag sant gi leen fekk léegi lañ ko teg mooy Cheikh Ibrahima Mbengue ñun ba mu dikkee fekk ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue wax dëgg yàlla jàmbaar la yokku na liggéey bi fekkoon na liggéey fa mu taxaw fa mag nga nekkoon yëkkati na ko ci kaw ànd na ñun di ko liggéey ndax xaalis dafa neex ci xol te nag ñàkkam mën nga ko joxe ci Cheikh Ibrahima Mbengue te ñun ku ñu joxe ci Cheikh Ibrahima Mbengue ànd nañu ak yow ku ñu nax ci Cheikh Ibrahima Mbengue ñu ànd ak yow ñun xooluñu ku lu Cheikh Ibrahima Mbengue te Cheikh mii ku bëgg maam Cheikh Mbengue ku nangoo liggéeyal la man na tey sama xol dafa sedd ndax waajuram wu góor bi ñuy liggéey ci armée lu bees yi billahi xale laa waaye kenn jiitu ko fi kenn mënu ko moom ma penn fay waajuram wu jigéen wee sëñ Gora Mbengue toog na fii di laaj ko tàngal kafe ñu ne ay dem bàyyi nu fi daa jaaxu sama yaay Njóoba Mbengue maa ngi nii toog am na kaddu yu mu waxoon keroog maa ngi toog nii tey loola nag tey bu Cheikh Faye demee ba jëmbat tey liggéey di waa waajuram yi liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue ba am ngërëmam yaayam am lu sëñ Gora Mbengue waxoon fii sama kanam kon tey dañuy gën a santal Cheikh Ibrahima Mbengue muy sëtub soxna bu sa Mbengue moom Cheikh Ibrahima Mbengue ba tey te sama yaay bu gis ñu sim si di Mbengue mi sax da koy jox addi Cheikh Ibrahima Mbengue la ko jox ak ñii toog ñii jàppewu leen kii xam ne ko ñu jàppe doomi sëñ leen jàppe am na beneen surprise boo dañu waat suba am na oto bu talibé jëndal sëñ bi suba dañ ko jébbale fii suba nag ab oto tey daa war a ñëw tey jii ci giraay bi ñëwul tey waaye dina ñëw suba oto boo xam talibé yi liggéey nañ ko doon ko joxe addiya jox ko sëñ Sidi Mbengue addiya moom ci service la bokk comme mi ñëwul sa sëñ Cheikh Diop Mbengue mi jëriñ jox ma ndigal ni suba teraanga jo dana ñëw suba mu xamal ko ñëpp yóbbaale ko xam ne ñoom suba dana jébbale oto boo xam ne addiya Cheikh Ibrahima Mbengue waaw loolu ci cant gi la bokk tey nag sëñ bi nee na kenn mënu ci Cheikh Faye Cheikh nag moom sëñ bi nee na kenn mënu ko ci addiya ji man nag sama waxi bopp laa wax li ci des man Gora Mbaye man la engagé Cheikh Faye sama jarbaat waaye nee naa ko ba ma lay gis ci rajo yeeg télé yi ngay def fa sa bopp tudduma la faalewu ba la waaye ba nga xoolee fa sa baay doon dox sa yaay dox fi muy Cheikh Ibrahima Mbengue ku la tudd ma ku la laal ma ndax man Cheikh Ibrahima Mbengue la gëm moom la wóor du ma mën naa doon sa géwél doon sa avocat ndax yaa ma woon ci Cheikh Ibrahima Mbengue moo tax ma gëm la ku la tudd man Cheikh danaa tontu ku la laal danaa la laal ndax Cheikh Ibrahima Mbengue ngay liggéeyal moom laa gëm te nga wane Cheikh Ibrahima Mbengue moo tax ma jàpp la man sa nijaay bay laahi wallaahi boo doon joxe ci àll bi sa xaalis te faale woo Cheikh Ibrahima Mbengue faale wu ma la ba mu joxee Cheikh Ibrahima Mbengue def naa ko comme maanaam frère di ànd ak moom guddi ak bëccëg di ko gunge ci lu mu nekk ma nekk ci. noo ngi leen di nuyu bu baax waaye ci kaddu sunu waajuru baax wi toog muy sëñ Mapenda Faye di waajuru sëñ Cheikh moo yëkkati ay kaddu ñun ñëpp nu maas diglu ko. nee na ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Sidi Mbengue mi toog noo ngi koy siyaare bu baax. di ñaan yàlla yàggal ko fi lool. di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal lool. yëggate ay mébétam yëpp. moo rakkam yu baax yi mu àndal. moo rakkam yu baax yëpp. ak doomam yi. ak doom yi. ak sëtam yi. ak sëtam yi. ak nun taalibe yi. ak nun taalibe yi. kaddu yi nag. nee kaddu yi nag. su ma sañoon du ma ko yëkkati. nee bu sañoon du yëkkati kaddu yi. ndax kër gi. kenn baaxoo fi dégg samay kaddu. kenn baaxoo fi dégg ay kaddoom. li ñu ma fi miine mooy. nee li ñu ko fi miine mooy. lu ma fi war tam man ko. lu ko fi war tam man ko. ma defee ko ni ma waree. mu defee ko ni mu ko waree. su ma ko mënul. nee su ko mënul. nëbbutu ba kenn du ma gis. nëbbutu ba kenn du ko gis. ma yéene jëf ja. mu yéene jëf ja. noonu laa baaxoo woon. nee noonu la baaxoo woon. noonu lañ ma xamee. nee noonu la ñu ko xamee ci kër gi. loolu it su ma sañoon dara du ko soppi. nee loolu su sañoon dara du ko soppi. dafa tolloog bu jëf amee. nee waaye dafa tombeeg bu jëf amee. ñëpp seen xol sedd. ñëpp seen xol sedd. kenn ku ne wax ca. nee kenn ku ne wax ci. te jëf ja laal ma. te jëf ji laal ko. kon sant rek laa ciy def. nee sant rek bu lay def. te sant gi maa ngi koy sant sëriñ bi. nee sant gi maa ngi koy sant sëriñ bi ndax lépp sëriñ bee. ndax bu fekkoon te ni. nee bu fekkoon te ni. dafa ñëw. dafa ñëw. yëf yi dellu gannaaw. yëf yi dellu gannaaw. kon du mën a demee nii. nee kon nag du mën a demee nii. waaye dafa ñëw muy jëm kanam. waaye dafa ñëw liggéey bi jëm kanam. yàlla na yàgg jëm kanam. nee yàlla na yàgg jëm kanam. xale bii nga xam ne moo waral sama wax ji. nee tout tànk bii ak jëmu ji nga xam ne moo waral waxam ji. lépp luñ ko fi ñaanal ci aw yiw. lépp luñ ko fi ñaanal ci aw yiw. yàlla na ko dal ay moromam. yàlla na ko dal ay moromam. lépp lu ko waay
yéene ci leneen. ne lépp loo xam ne waaye yéene nekku ci leneen. loola yàlla jëm feneen. loola nag yàlla ba mu dal kenn yàlla jëm feneen. dama jàpp ni kenn yéenewu ko lenn. ne daa jàpp ni kenn yéenewu ko lenn lu dul aw yiw rek. ndax ñum bokkal ndey bokk ak baay. ndax ñum bokkal ndey bokk ak ñoom baay. bokk ci ay maam. bokk ci ay maam. ñoom dong la bokkal kër gi. ñoom rek la bokkal kër gi. kër gi borom kër gi yàlla da ko defal sutura. ne borom kër gi yàlla ko defal sutura. ay bokkam ñoo ko dar. ay bokkam rek ñoo ko dar. ñi mu defar ñëpp nag mu defar leen. ñi mu defar ñëpp nag mu defar leen. ndax képp koo xam ni. ne képp koo xam ni. doon nga dara ci kër gi. doon nga dara ci kër gi. mbaa nga bëgg ko fee doon. mbaa nga bëgg koo doon. sa waajur. sa waajur. borom kër gee ko defal la mam. borom kër gee ko defal la mam. sagub borom kër gee. ne sagub borom kër gee. dellu na ci borom kër gi. dellu na ci borom kër gi. wax ji daal bëgg mu gudd. ne wax ji bëggul mu gudd. maa ngi ñaan ñu jéggal ma. ne ñi ngi ñaan ñu jégal ko. dogal ma ngant. dogal ko ngant. ndax sama tëlee wax. ndax ak tëlee waxam. wasalaamaaleykum jërëjëf Baye. damay wax ni nag boo juddoo talal sa benn loxo ni sama maama jëf lii talalal benn ni sama baay jëf lii yow mii ab sët mbaa ngay doom war ngaa yëkkati ni nag man maa jëf lii sëriñ Cheikh nag nee na taxawaay boobu képp lam ci ëttu maamam bi kon daal nee na kàddu yu gudd ak mu gàtt ndax toogaay bi yàgg na nee mi ngi sant sëriñ bi di ko ñaanal ndax lii mu man bu ñëwee allahuma suñu borom nangu ko loolu nee na waajur yu baax ak wéeruwaay yu baax rek moo ko waral kon ne mi ngi ñaan di dolli ko ñaanal képp ku ñëw ci moom am aajo joo mën a andi nee na mi ngi ñaan bu jublu penku rek tudd turu Cheikh Ibrahima Mbengue maam rek yàlla na aajo ji faju nit nag bu defee la ko war ñi nga xam ne am nañ jom tey ay gor war nañ koo sant Sëñ Cheikh nag li nga xam ne def na ko nekk na jëf joo xam ne jëf ju rëy la ñëpp teg seen i bët sama wajur nag day wax ni dañ ni bu nee diw baax na ndax mbokk yaa ko wax waaye sama wajur nee na dañ naan ndax mbokk mu baax ma moo ko wax ndax mbokk mu bon mënut a seedeel mukk mbokk mu baax ak baaxam Sëñ Cheikh nag daa nekk koo xamante ni si ñi mbokkal Cheikh Ibrahima Mbengue bokk ak ñoom ak mbokk mi mbokk ak deret kenn jëppi ko ci nekk na koo xamante ni tamit jàmbaar la te lépp loo xamante ni si ab bëtam may na ko muy liggéey Sëñ Tuubaa fi du moom du ko xañ tey lépp loo xamante ni si nit ki mu ngi koy def di ko defal sëriñam moom saa bu ko gisee da koy roy ci lu baax defal ko wajur kilifaam gu tedd gi muy Cheikh Ibrahima Mbengue barki démb rek liggéey doon liggéey fii mooy di sëkk kër gi ci aju lam fi indi ci ay camion suuf ak lam fi def ci ay tranga maanaam amul kenn ku ko def ci taalibe yi moo tax képp ku ma xool ba dugg la ku nekk rek Sëñ Tuubaa laay jàpp ci yow te moom laay xool ci moom nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne maa ngi koy xool ci moom chaque jour maa ngi koy gis ci moom moo tax saa bu ma xëyee mu di ma gën di doy di ma gën di neex loolu moo tax ma jàpp ko jàppel goo xamante ni day am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. jërëjëf maa ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel tey ñaan yàlla defal leen jàmm ak tawféex ak sutura di ziar mboolem ko fi teew li nag sunu waajtaayu màggalu sëriñ la maam Cheikh Ibrahima Mbengue moom mi nga xam ne jàmbaar la woon di fekke woon Sëriñ Tuubaa ba gànnaar liggéey ak Sëriñ Tuubaa ci mboolem fa sëriñ bi Cheikh Ibrahima Mbengue fekk na fa sëriñ bi waaye itam mu àndoon ko ak jëwrinam di sëriñam di maam Cheikh Issa Diène maam Cheikh Issa itam boolewaat ko yóbbuwaat ko ci sëriñ bi gërëm ko mu am ñaari ngërëm muy ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal Cheikh Issa Diène waaye terewut nag noonu sunu mbootu ci ginnaaw ki nu bootu mooy Njenn Lagan Cheikh Issa rek la nu yaakaar moom la nu gëm moom la nu doyloo ndax moom la ñu Cheikh Ibrahima Mbengue joxoñ mooy Cheikh Issa Diène màggal gi itam dañ ciy sant Sëñ Tuubaa waaye sunu bunt lañ ciy jaare mooy sant Cheikh Issa Diène kon Cheikh Ibrahima Mbengue lu mu am mi ngi ko amee ci ëttub Cheikh Issa Diène ginnaaw ba mu demee ci sëriñ bi ba sëriñ bi boole kook Cheikh Issa moo waral gis nga Cheikh Issa daa dëkkee fii mu dëkkee ci wetam li ko sabab loolu rek la boo dee génne nii yaa ngi seen pencum Diène lii ñuy def itam sunuy jéegoy maam la sunuy maam a ko daan def sama maam Ablaye Faye moo jébbalu woon ci Cheikh Ibrahima Mbengue lu mu mas a am jox ko maam Bousso lu mu mas a man lu mu mas a am def na ko ci kër gi ci togg ay cere ci jënd ay paan ci jënd ay wagaan lu mu mas a am rek def na ko ci moo tax nag ñun bi ñu xoolee xam ni ku jëful ci sa këri mbokk jëf ci këri jàmbur te bëggumaa nekk sàmbaalaar ndax tur wi xas na ba siiw ba pare foo toll lu dégg ñu naan soldaaru Sëñ Tuubaa buñ dee dégg ñu ne nit a ngi def ay bis tuddee la ko wala ñu ngi def nangam nga ciy def nangam ñuy màggalal sëb sëriñ benn muy sa maam ba noppi di sëb sëriñ jëfoo ca dara ab sàmba alaar nga looloo waral at mu jot ma ne bu ñu ñëw suba la màggal dinaa ziyaare sëñ bi nag ak ñaanam yokk na ci man ndax at mu jot mu ne ma yàlla na nga yokk daaw aw nag rek laa fi indi woon ren borom bi dogal na indi nañ fi nag ba tegaat ci leneen bëgg naa bu déwénee ma jiital ay nag jiital ay gileem mboolem lu ñu war a rend ci bis ba ma def ko du sax ak cant laa sukura alal waajibi nit bu defee li ko war jërut sant du tiitër du ndam ndax sama ëttub maam laa ko indi ke sama biiri mbokk laa ko indi sama kër sëriñ laa ko indi moom kay damay xeeb jëf ji waaye du ndam ñu ni man maa fi indi nangam déedéet ndax bu ma ko fi indi woon faneen fu ma ko indi safewut kon indi gi ma ko fi indi mooy li war
maanaam waajib la lu war la ma def ko fi sama xol bu ngeen gisee ba tey mu tooy mooy damaa xalaat ñaar ñi ma séq kenn ku ci nekk bu fekkoon ne yàlla dogal na ñu génn ci biir suuf mbaa ñu xam lañ nekk ci biir suuf seen xol day sedd muy maam Ablaye Faye ak maam Boussa Mbeng Ablaye Faye moo jur sama baay ma Penda Faye mi ma jur maam Boussa Mbeng moo jur sama yaay ñoom ñaar ñëpp génnuñu woon kër gi luñ mas a am ci kër gi lañ koy def kon suñu jeexante ne maam yi rek lañuy xeeñ voilà jërë ngeen jëf